honorable député da wañan taxawayam ak njappalem nek luñu ragnek lol ci bile département ganna bu jugé ndoyen ci forage bi nga xamni dafa amone ay jafé jafé honorable député da wañan delu soir ngir jëno jigen ñi ci formation yi nga xamni do nako amal ci diru ñaari fann formation bo nak lako wund bokuna ci jangal jigen ñi jëme ko ci nan lañuy taxawalé production bu jëm ci walu eau de javel ak sabu ngir jigen ñi mëna am métier formation bi nak honorable député da wañan djel ko djeglel ko jigen yi nga xamni ño farandi fi ci département bu kemer lolé nek nimbal ci jigen yi nga xamni ñi ngi farandi fi ci département bu kemer mën leena djulon jariñ ci seen walu liggéey ñu andi ci ak madame mariama saw mi nga xamni mo ron amal bobule formation xam xam match jëm ci lepp lo xamni dafa jëm ci production honorable député da wañan indi ay léral ci bi le formation assalamu alaykum wa rahmatullah ma ngi nuyu wa département kemer yépp wa daru musi wa kemer wa ndoyen wa sagata wa loro wa bandeñ wa touba merina wa cholom fall bayuma ken suma limé damay jumba duma matal tay wote nañ ma sha Allah pour jappalé jigen ñi ci walum formation waye ñepp wuy ci nañ commune bu ci nek lu upp 10 jugé nañ fa tay wax deug yalla formé nañ lu mat 200 femmes ci département kébémer bi ci walum javelisation manam nuñu défaré eau de javel ndox bi nuñu défaré sabu yi sabu ndox ak sabu morceau savon en morceaux waye tamit suba tay formation bi ci lool la accès wu ma sha Allah vraiment ñi ngi remercier wa kébémer yépp le coordonnateur communal cheikh ndjay mom mo ñu dalal fi ak la coordonnatrice du mojib biram wax deug yalla chargé de l'organisation ñing koy sante di sante tamit coordonnatrice yépp jigen ñi ñom ñoy gëna utiliser produit yi ta ñun dañu bëgg promouvoir li ñaan promouvoir le consommer local loolu lañ bëgg taxawal fi ci département kébémer dañu bëgg produit yi nga xamantene sene mom la famille di utiliser ñom ñukay défaral seen bop ndax ku ne xamné na jigen juxey di nga jël eau de javel bo dé ménage sa cœur waye tamit bo dé raxas di nga utiliser savon di nga utiliser madar bi waye tamit bo dé sangu di sang sa njabot di nga utiliser savon famille aussi buñ leen formé après ñu fexé outal leen tay nak li ñun suñu initiative bop la ñun ñoko def ngir jappalé ko jigen ni département kébémer ndax kenn dafa amul seen fay muy élection yi fi man di jaar dañu laxasaayu nek ci all bi te ku ne xamné département kébémer campagne fa lu metti la ndax amuñu moyens yi waye tamit amul ay tali loolu yag na ko joy assemblée nationale commune bo ci yam Fatick Nefal mi jugé ba Bandeñ mi ngi ni Yassine Beng jugé ba Cholom fofu yépp amul ay tali ku ne xamné wa Mbadian bu ñuy ñëw fi ñom abi wa kanen job Fatoumata Sow ñom bi ñuy ñëw dañu jaaré ba Touba ñew fi xamalo tamit metti na légui fofu nak ma ngi fi ñi ngi ñaan ñi ngi sakku ñi ngi féliciter encore une fois le gouvernement le président de la république Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak premier ministre Ousmane Sonko ak gouvernement bi ñi ngi leen di sante di leen gëreum di sargal aussi madame le ministre de la femme ndax tay ji bis buñu démé bay wax waxu mujib ginnaw yalla mom motax c'est la coordonnatrice du mujib national mom moko jité won mo jité won mujib ba yalla def tay mu nek ministre de la femme de la famille ak petite enfance kon tay bu fekkentene ci na mujib bi mom ci lañu sukkandiko ba tay ñu nek fi ni ba tay famille regrouper wu fi bañ man leen defal ay formation kon ñing koy sargal mom tamit formation bi na suñu initiative bu bop la bo xamna ñun ñoko def ak suñu propre moyen ngir bëgg jappalé femme département kébémer ginnaw lool nak ñi ngi sax parce que ministre de la femme gëna jappalé jigen ñi ñu koy sant nak ndax taxawayam rafet na mais ñi ngi sakku dal parce que mu jappalé jigen ñi buñu leen formé ba paré ñu jappalé leen ci walum financement ndax moy ak ay matériel ndax ku ne xamné na département kébémer ñun li ñu gëna yaakar moy mbay mi dañu bëgg ñu jappalé famille en matériel agricole lu ci melni ay tracteur ndax suuf amna fi ba mu doy mais amuñu moyens yi ñu am ay tracteur am ay machine à semer am ay machine à déterrer former len aussi bu ko defé jigen ñi dinañ mëna bay bu ñu paré aussi ñukoy transformer en produit locaux en céréales bu ko defé lepp lu ñuy consommer ti duñ ko djégani fé dañ yam ci suñu département bi ba man ko nawal sax muy ba jël au lieu que ñuy importer ñuy dem mañ ba suñu produit ñun ñukay exporter bu ko defé plus value bi day dess fi bu ko defé tamit dinañ mëna réduire taux de chômage bi ndol gi dina fi mëna joggé waaw day am attestation à la fin de la formation femme bu ci nek day am attestation inshallah tay nak liñu formation bi comme nima ko waxé sank ñing ko accès ci eau de javel ak sabu dom ak sabu ndox waye suba tamit inshallah rabbi dañu fassena woyal formation bi en siro siro yo xamne buñ ko défaré dinañ mëna
utiliser produit lu mat siuma ta du yak siro comme te produit lu koy lañ ko fassiyene defara lu ci melni bisap lu ci melni buy lu ci melni jinjer kon dal vraiment li tay mo waralon ndaje mi ñuy sargal nak fami ki bi tamit forage ndoyen bi nga xamantene ci ne wa ndoyen ñi fi dima deg yakarna ñom magget ndoy ñi ni dama deg tok nañ lu mat wéru yalla amuñu ndox mais bima démé gis jallalé doléance bi ci ministre de l'eau et de l'hydraulique monsieur Cheikh Tidiane Dieye daf ci def ay djégo bolé ñoo wa DG Eaux-Forte monsieur Amari Ndiaye ak directeur des travaux ñom ñep ñu jappalañu ba may ñu ay moto pompe compteur bi défar nañ ko ba inshallah rabbi ci giir bi néw rek ndox bi dina dik gannaaw cadre honorable député da wañaan jigen yi nga xamni ñoo téewon ci bi le formation digi ay cadre mecté jëm ko ci li ñu mel waye di xamni ni jigen kuko formé ya ko wutal métier ah sante bu baax sante honorable député da wañaan bu baax ndax jigen kuko ni kay ñu formé la moy kay ñu may la métier waye ku ni kay ñu may la métier tamit moy kay nga autonome kon ñun liñ doon xaar ci formation bi gis nañ ko mu ngi dess nak ci ñun ñi nga xamni ñoo ñew fi tay parce que ñun dañoo wara servir ay relais suñu délo ci suñu commune yi nga xamni fofu lañ joggé kenn ku ne li nga jàng fi nang ko jàngal sa wa commune jàng ko sa wa dëkk mu law ndax objectif bi nekkul jàng ko xam ko teyé ko objectif bi moy ñu doté des femmes de capacité ba nga xamni dinañ mëna transformer dinañ mëna produire seen ay produits yo xam mom lañu soxla seen bop ba dootu ñuko jënd muy nekk ñaari bénéfice diñ ko défar ñëgg dina la wacc waye diñ ko défar tamen man ko jaay man ci am kom mu dimbali la dimbali sa borom kër di sant suñu borom kër yi ñu bayyi nak lima len di wax rek ñu toujours ñukay and ak kliftef di taggo ñu ñuy bayyi di talal suñu loxo ñu ñuy ñaanal day tax luñu def mu barkel ba luñ ci jubbu ñu mën ko am honorable député nak mënu ñuko fay parce que li initiative personnelle am ma répéter ko mom moko initier financer ko ta lolu yombul su nekkon dafa jël xaalisam tamit jël ko duñ ci wax dara mais li mu def ni xamna ni bopam lako defal waye ñu ko ci remercier au nom de toutes les femmes du département de Kébemer ñu dugg ci ben formation bu nga xamné honorable député Dabo Wagnane moko initier ñuko ci jaajeufal di rafetlu initiative bi machallah muy jappalé jigéen ñi ci walum saponification walum défar sabu javelisation eau de javel ak ay suro amna suba lañ koy def même savon liquide bi sax défar nañ ko tay muy lu nga xamné lu am solo lu nga xamné ñew na ci heureum dal manam ñew na ci heureum parce que soxla won nañ ko wax deug yalla ñun kenn ku ci nekk bëggon nako initier ci commune am mom nak su yalla défé ak engagement ak ay propre moyen mu jël ko ñew ni da ci jappalé wa département ke bémer ñun amuñu lu may diko santé diko gëreum diko ñaana yalla gën ka yok ndax wax deug yalla chaque fois ci soxlay département ke bémer ci lay dox su bu gum xeyé ci lay nekk té ñun li ñun lako defal wax deug yalla ñun coordinatrice lako defal parce que ñun bëggoon nañ ko def suñu commune mais peut-être moyen yek yoyu maté wuko mais yalla def na mom defal nañ ko bu boba ay relais lañuy dem nek fañu nek suñu démé kenn ku né da nga formé lu mat 10 femmes au moins wala 20 femmes te 10 yo formé ñu formé wal 10 bu yagge jigen ñepp dinañ leen formé kon dal wax deug yalla initiative bi mënuñu ci du may liko rafelu di sante ñepp di gëreem ñepp di jaajeufal ñepp machallah ci ñaarel fan bi ñu wéyel bi le formation madame Mariama Sow and ak jigen ñi doon wone ci lepp lo xamni dafa jëm ci jus naturel ak nan lañ koy tagaté ba du am benn jafé jafé yu al wër gi yaram formation bi nekkon nimbal ci jigen ñi nga xamni ñi ngi farandi fi ci département de Kémer ci taxawayu honorable député da wañaan ganna formation bi honorable député da wañaan dikiti ay diplôme ñu ko ci jigen ñi nga xamni ñoo non suivre bi le formation waye muy xamna ni lepp lo xamni jafé jafé la ci bi le gox parena pour ñu ci ay safara assalamu alaykum wa rahmatullah les lingères du département Kébemer digeen yi am djom yi digeen yi nungo liggey yi digeen yi jambar yi ma ngi len di nuyu di len sargal di sargal coordinatrice ci fitew yep ndax demb ak tay man na ne département Kébemer coordinatrice moji bi digeen mouvement digeen passé fi ci département Kébemer ñom ñep tew nañ fi di sargal jigéenu département Kébemer yépp waye tamit di sante ak gëreum suñu frère Raymond Benni nek
chargée de l'organisation de PASTEF département Kébemer. Waye tamit ma ngi sargal ak jaajeufal coordination départementale bi yépp fatou ma kedd suma limé nak damay jumbaadu ma matal waye tamit ma ngi sargal ak jaajeufal tamit suñu wa JPS bi suñu JPS départementale bi dembu mohammed na tew na fi mom moy coordinateur waye tay dafa am gant waye dampo mi nga xamne moy vice coordinateuram tew na fi dembu tew na fi tay di jaajeufal ñepp tay nak dembu ba tay nak liñu fi indi moy jappale jigen ñi ngir ñu mëna am autonomisation formé nañ leen si dembu phase bi ñu ñëk def moy formation ci walum javelisation ñu ñu défaré eau de javelu ndox bi waye tamit jang nañ fi lu ñuy défaré savon liquide ak savon en morceaux sabu bu ndox ak sabu bu dom bi yaakarna tamit ma ngi sante de passage madame la formatrice Mariama nekkon na fi mais xamna ak ité yi motax mu baye ñu fi ñu wara wëyel ki bi ñu continuer ma ngi koy sante bu baax mom tamit li nak vraiment initiative la bo xamne ñun ñoko jël pour jappalé ko jigéenu département Kébemer ndax dañu amul seen fay ndax fuñu woté wuy si ngeen ñu nekk suñu ginnaw duñu dolel di tej seen kër yi sank yaakaana tanday kan wax nako di tej seen kër yi di and ak ñu guddi ak beccëk ba tay yalla def ñu andando fal suñu président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak premier ministre Ousmane Sonko ak jigen ñi mi ngi sargal jigen ñepp rek ndax dal jigen ñi ku ne xamne ne ñoy lepp jigen ñi kenn amul seen fay ta buñuy wax développement rek il faut que jigen ñi dugal ci seen loxo yaakaarna li Fatou Gueye wax rek développement bu am rek jigen ñanga ci biir ndax jigen ñi fo jëm fo dem di nga leen fa fekk ñi ngi ci lepp ñi ngi fepp machallah formation bi tamit deuxième phase bi mu ngi porté won ci siro yi jangal nañ leen fi ni ñi défaré siro buy siro bisap ak jinjer nga xamné man nañ ko buñ ko niñ lañ ko jangalé dinañ ko mëna défar siro bi dina mëna durer 6 mois même bu nekkul ci réfrigérateur wala congélateur tamit du def dara machallah bo gisé nak li dañ ko limiter dañu wax rek commune bu ci nekk nañu choisir 10 femmes li fi déggé à peu près ay 200 femmes la mu nekk première phase bi légui for ñiñu formé ñom tamit formé nañ leen buñu dématé ci commune yi dañuy dem di formé wat ñeneen ñi inshallah rabbi ñu nak dañoo fassiyene gëna and gëna doolé doolel suñu bokk boole joxanté loxé and liggéey ndax comme que dañu wax slogan tok muy dox jeexna fi inshallah rabbi ñepp nañu takku ndax di tok di xaar état lolu yaakar na né baxna dé mais lepp état atamuko ni ñu leen formé non lañ fassiyene accompagner leen inshallah rabbi ñu am ay financement ba projet ñu mën ko wëyel diko lawal nga xamantene si né suñu département bi duñ ko jéggané ti di wuti fenn eau de javel wala savon wala jus dañu fassiyene ñi ngi talal loxo nak encore une fois madame le ministre de la famille ak de la femme ak petite enfance madame Maymouna Dié ministre de la famille et de la petite enfance wax deug yalla ñu koy sante waye ñi ngi sakku rek à ce que ci walum financement mu jappalé ci jigéenu département Kébemer ndax soxla nañ ko ginnaw buñu len formé dal wax deug yalla soxla nañ matériel yi nga xamanteni ci ne mom mo ñu permettre li ñu man ko gëna jëmmal fi ci département bi di défar suñu ay produits locaux diko baña jéggandi fenn gën fi promouvoir le consommer local li nak initiative la bo xamné début la rek mais dañu fassiyene diko wëyel ba mu law ci département bi yépp ñëpp gitt seen bop inshallah rabbi lima koy kiyé nak moy tamit dembu ba tay tamit ñi ngi jot ay doléances ci anam yépp man na né pratiquement département Kébemer 19 communes yépp ñoo bokk même ci angoro muy jafé jafé ci tali
bañu taxawé assemblée tay ñu koy jallalé mais inshallah rabbi amna yaakar ci gouvernement bi département bi dina am benen xar kanam ndax kat mi ngi am ay résultats ci té ñu koy gis ndax bo xolé suñu zone kenen job ki kenen job wa jeng jaw forage bi des jeux de l'effort ak ministre de l'eau ñi ci liggé té inshallah rabbi safara dina ci am ndo yeen barki dem rek lañu may ay moto pom problème bi amone garde kébé ministre des collectivités territoriales ak premier ministre bi wax deug yalla nga xamna ñom jubal jubanti rek biñu togué ba tay gouvernement bi ci slogan bobu lañu teunk muy triptyque bobu ñi ngui koy wéyel ba jubanti nañ suuf si nga xamantene si né askanu garde kébé ñoko mom délo nañ len ndax lu jub rek lepp lu deung rek dinañ ko jubanti parce que jubal jubanti gis nañ tamit né jamm amna ci réew mi té yalla sax ba faaw ndax Sénégal tolona ay temps kenn du nelaw fo jaar yaangi gis ay jaar de combat ki auto yi ki ñu tuddati sax melne réew mo xamné dal dafa nekk ci guerre lacrymogène fi mais lepp tay yalla def na fi dal dund bi tamit wax deug yalla gis lan ci ay pa ciéb bi wañé ko na dawlen bi wañé ko na soukër sa lepp wañé ko na machallah yalla jëm kanam maangi sant ñepp di gëreem ñepp di ñaan yalla defal ñu jamm defal ko suñu wayjuri yalla yagal leen fi ñu yag fi lool te wër yagal fi njabot gi ñu yag fi lool te wër yalla def jamm ci réew mi def ko ci département kébé mère yépp ak commune 19 commune yépp jigéen yalla defal leen tawfiq ak taysir ci barke cheikhul khadim mu nekkon formation bi nga xamni honorable député da wañan daf ko jaglé lon digéen ni département de KMR ngir tagat len jëm ko ci walu métier papso ka jonay fo.